may baye lañu samay serigne lañu sama wasilé lañu ndigal lañ ma jox lo tamay yëkëti sama kat amna fi ay mat amna fi ay pap amna fi sax ay mam kon ndigal motax may yëkëti sama lo sama kaddu tudul lolu man tuti na lol ci jotay kon ma ngi len di jëgëlu bala me dugg ci waxtaan ni ziar sun khalif general bi nga xamne moy cheikh sidatu wul shaba wul shal mahfouz ñu koy ne bismillah ak singa ci san jabo ñu tek ci rakam ñu tedde yu nga xamne ño nek fi daroul khairy ñun ñoko teral moy cheikh bu len ne wul cheikh chamsidine ak rakam cheikh mamina wul cheikh chamsidine ak yeneen rakam yeb tek ci sen mag nak mag musul tuti ci jotay mag musul tuti ci keur sen mag moy cheikh chamsidine wul cheikh abba moy magu dekk bi mom moy sen mag moy sen lepp kon ñu koy ziaré ci konal sagan ya ngi ni bes bi nak bes bu reey ñuy def sarax ñaar nit ñi nga xamne cheikh chamsidine mo leen jour moy cheikh hatab wul cheikh chamsidine ak cheikh buye wul cheikh chamsidine ñaar ñi ten momu len cheikh chamsidine def len jour ba pare mu maye len ko cheikh hatab wul cheikh mahfouz khir ko ngwaater cheikh hatab wul cheikh mahfouz ñu nek dar salam ñu nek mahmouda ñu nek binako ñu nek fune saradiena ko mom sen mag mo ga ñu sen mag lañuy sarax ñu len koy jaalat encore di won len dir ñena ko mom dekk bi yena ko mom cheikh hatab bum amé 6 ans djurum ben at la papam taxul dox japp loxom ne ko djuruma la sama mak cheikh hatab fa turando mo la djur mu dox ko mu ne ko yobbu cheikh hatab defna khalwa bala muy nek khalif defna khalwa 40 fois 41 jours muy def khalwa su dugé ci dernier bi cheikh hatab moy tok ci buntu bi moy yone waxandam moy yore baradam moy yore lepp du lek dara dudul téré bu wo ak gerté pendant 40 fois 41 jours mu nek talibé moko jangal alquran moko jangal sirra moko jangal lepp lu ma xam ci xam xam bala muy dem ci rew arab do ma ni mag yepp xatam mo len bot ci ginaaw kon yena mom sarax ci de yena ko mom su nexe yalla num tollu rek yalla kon da def ci sen papa mi nga xamne mo man yar yar da muy wat ci nit ñi ne dina nek khalifa te pi bo ci jël sama waxande di ko tek ci bopam mu nek khalifa tamit te lolu am wilaya fa la fofu la wara et sa xale bu ndaw bu nek 6 ans ngay nan nit ñi dina nek khalif cheikh mahfou be ci xale bu ndaw bu bo sa bu jël sama waxande dina nek khalif general cheikh mahfou wallahi sen sen papa ku reele de machallah kon domam tawam moy cheikh hatab domam moy cheikh hatab kokou lañuy saraxal te yalla ne yalla fay sen pa yalla ne yalla ubertu yeb ci bir aljana bu tedd fi sen keur la rek lola cheikh sama mam cheikh ñu len wax domi cheikh hatab bi fi moy sen keur tay woné ngeen ko kel jassul mahmouda kel jassul da salam kon ñu len di delo ci keul bobu Cheikh Boye bu ngeen di gis ni bu joge Mauritanie jang ñew sa mam pour top ko préparer ko def ko tax ne ko dama ci Cheikh Fatam wa kilifa ñoo bëggante way doom bu bëgga yaxu ñu la ñi dax la yop la ci mag bi ne ko mag bi defal na li Cheikh Boye non la melon den ko dax mu ne ko demal ci sa pa Cheikh Fatam nek na fofu nek jaam nek binde kat nek lu nek lu nek la def ci keur cheikh fadim e cheikh hata sen hata jox ko domam bu domam bu jigen mom amad mom dom ni koy nan chamsidine mu ngi professeur université la mu ngi falé saint bi cheikh hata mo meuna yar kon bes bi koku tam yena ko mom de ten mom ko yena ko mom kon tay sen bes ñu leen wonne gam yu fi nek tay
yena len wacce yena sen jaar te won ngeen ko ken desul mahmouda ci lolu nak yena wara presenter suñu khalif general bi nga xamne moy suñu khalif Cheikhna Cheikh Chamsidine ki nga xamne moy cheikh bu nen ni ngeen cheikh bu nen ni allah cheikh tien ki nga xamne moy tagal cheikh Chamsidine domam mohammed tien koku mo jangal ki cheikh bu nen ak cheikh mamina ni cheikh Chamsidine fam na be xam xam fa lay yonne ñaar domam ni dem fofu tarbi ak cheikh mohammed takuyul la mu ñu tok ak cheikh saran koku gañu cheikh jemon cheikh saadu mu moko yabal mu ñew tok mu ñew tok seeg cheikh saadu moko leen mu ñew tok seeg wa saint louisien domam prof enseignant mo jangale ñi ko ñoon leen ko dox ñi ñaar ñi ño nekk ci ron sen pap ñun amuñu dara amuñu xam xam soxluñu xam xam tarbiya lañ xam ñu dem touti ci gënaaw ci histoire rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bum orté ñet ñu ñoo uyu ci premier ñu ñoo uyu ci ken xamul lan moy alquran ken xamul lan moy ay alquran tarbiyu len doon def rek tarbiyu rek suñu bunti ci kaw suñu kër ci kaw tarbiyu la tok ñi dañu tarbiyu ci sen serigne bob bu ñëwé ñom ñoo ñak cheikh Chamsidine ñi nek fi tam bobu xalé yi dañu touti man sama papa moy cheikh Mahfouz Kébanding wul cheikh Chamsidine mu tax ko mu dem bu ko taxé nak daf ko né demal ci cheikh papa cheikh Hatab Kébanding bu su joggé ci cheikh Hatab la commencé kilifa ñu xam ñu ngi passanté doomi ñu ngi def be doom mëna égg fu mu wara égg mu ne ko demal ci sa papa cheikh Hatab fa la nek koku moko ne demal tok gambi njabotam yeb di ci uy kon koku ne kon fi Hatab mu jox ko cheikh Hatab yar ko Hatab dal di uti bourse mu dal Tunisie di jang ci kon mag yeb dem na Abba mo fi def mu jox ko boutique ñi ñoy baykat yi ñi ñoy sambakat yi ñi ñoy jangal kat yi ñi ñoy yor kër gi ñoy yor jardin bi ñoy yor lu lek ñoy yor sen rak yi Allahu akbar tay makama egna ci ñom ci ku ne na mu ngi ni makama egna ci mom so xare sa bes su egge ñepp lay gis mais so yakamte ci sa bes di ngay dess ginaaw ya nañ yalla musul ñu fi wax cha ku ne ne ñepp ngi ni ñow ne bi la ñu ndoké ci sa bes bi la ndoké ci place sa pap bu ñu mérité di la ndoké ci makama bu nga xamne ya ko yeyo te ya ko bom li dess nak nga am yermande ci njabot yokku njabot ni neexul de ya ma ko gëna xam ya ma yar ya ma jangal ya ma dox lu nek kon li may jangal lool la lay delo la am yermande bu baax ci njabot njabot ji tamit na ngeen xam ne tey ki moy kilifa Daroul Khairy ki moy kilifa wa keur Cheikh Chamsidine talbe yi ki moy sen serigne autorité yi ki moy suñu khalifa kep nga xam ne talbe Cheikh Chamsidine la ki moy sa serigne mu ngi ni tok té ñun ñet dinañ mu baaya ci mom mo xamné moy suñu kilifa moñu mo kon ñu lay jaajeufal ci sa place ñu lay dokkel ci sa place bi ñu lay ñaanal yaagal yalla nga yaag ci sa place bi yalla ubbi le buntu wërsel bu béré comme sa mag ci fi joggé lu mu andi ay wërsel bu béré na fi andi yalla leen yalla wërsel ko bu mu tass sa mag Cheikh Hatab bi fi togué bepp mu nelewé ñaar doom Cheikh Chamsidine ñoo gaan ci loxom ñetti doom Cheikh Chamsidine ñoo gaan ci loxom lolu wilaya le te wilaya yoyu am nga ko man nga ko def tam Cheikh Hatab dafa ñoo fekk dekk bi tang lool rew mi tang bu muy jël khilafa rebel yow baangi fi ken du mëna tuddé dara lu nga xamné dem na ci diiné wala dem na ci Chérif Cheikh Hatab yalla may ko makama bi nga xamne yeungatul fet doom rakam bi Cheikh Chamsidine mom lay yoni fu nek muy def ay ñaan muy dem di gis talbe bi dug fu nek fu ñaan rek yalla nangu sen naan ñaan be rebel yoolu fey na ken defatu ken degatu mu dal di yeungati centenaire Cheikh Mahfouz dafa tomber centenaire Cheikh Mahfouz centenaire nak dañ wara top fepp nga am ne Cheikh Mahfouz jaar na fofu ñu mëna ziaré place ak bobu
ñu faral ziaré ba jaar jaaram xaaliss la laté xaaliss la laté sen mahfouz sen hatab kéro buñ ko waxé mune man awma dara yalla mo mom yépp dékana len yalla di ngén def lu len neex lu ngén bëgg billahi alladhi la ilaha illa huwa yalla ubina façon wërse bi nga xamné ben xalé ku ndaw bu tuti bu ñu naan hatab li cheikh kébanding mo yalla kok la wërseul rek muy jënd ay kat kat muy jënd ay nak muy jënd lu nek mo affaire bi baawan ba ñepp faté ne ñaan moko and Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar cheikh hatab woné na makamam de woné na ton wayam de tok na fi mu am histoire gambi ñu ñoo ñu wax ko mu ne lool jeex na kenn histoire du amad gambi belle histoire musul am gambi tok na fi ñu ne pisaro yengatu na mu ne bisaw du yom d'état tank ma ngi fi yengatu bisaw yengatu dem ñen bisaw mu yabal ñu bisaw ñu dem ñu def fofu ñetti ñaan ki ñu téral mu ne ko di nga nek président koku mo nek président Guinée Bissau makamal yalla mo ñu dox teranga bobu te yalla dafa ne suma def sama teranga duma ko gënné tank yeen changer wu len sen bop kon bu ñu changer fanja ma bi nek fallé ñew moy kilifa bu ko wutu suñ ko joxé ginaaw rek yalla gënné xéewalam ci suñ loxo té yalla xamna né ki nga xamné mo dem koku xal wala xamoon jaam yalla la xamoon ci ñew nak moko gëna raw moko gëna gaaw ci lool koku tam non la mel koku suñ ko jël taxul ginaaw té ñu top ko kon ñu topé Cheikh Hatab wallahi alladhi la ilaha illa huwa lepp ñu bëgg ci biir fami bi diñ dinañ ko am Chamsidine sen jabot bangi ni Chamsidine bina ko bangi ni Chamsidine Daroul Khairy bangi ni Chamsidine Mahmouda bangi ni Chamsidine rewum bangi ni xam nañ ne may nga lu nga xamne mo opp li lo xew ci rew mi xam ñu wax lako rew mi fi Casamance gouvernement gour Senegal falewul sa ñaan dina tax ñu delu ci ñun inshallah dañu bëgg suñu kaddu taxaw ci rew mi bugu ñu nekk ci ginaaw bugu ñu ñu bëdd ci programme yi nga xamne loolu la état di def gambi ya ko mom ñu fa nekk ñom ñepp sé talibé lañ nañ lay ñaanal lepp nga xamne suñ jamm la fofu ci talibé yo ñu am fofu jamm Guinée Bissau wax baay lepp lo fa soxla rek so fa ñaané mu am jamm rek ñu fa nekk sé talibé lañ ñu ngi lay gërëm bu baax amna yaakaar bu bari ci yow gis nañ li nga def la xamne sawul sa makama fa la toll ñu dé jaaxal ñu ngi sant suñu borom di sant rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sant cheikh mahfou mi nga xamné mo xewle mo wacce suñu kaw ki dem na mu andi ñu keneen ki nga xamné amna yaakaar bu bare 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 ci mom ñaanal ñabot baangi ni té ben karama nga def mu ngi ni déjà karama bobu feñ cheikh sa salu mu ngi fane ganar nga ñoo tok watu ñet fan rek nga andi ganar yeb ñoo uyu ci non mana oye ñoo ñet ñoo uyu ci non mana oye ñoo ñet ñoo uyu ci non na mana u fek njabot bi rek ken du la ri yalla ni yalla ken mum nga assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala jere jep